nit dana jëf-jëf ñi di ko fay ci bàmmeelam ba jëf ja jeex yéene ja wéy ñi di ko fay ba keroog muy dekki yéene nag lu mu gën a dëgëre rek la la yoon ba ëppee waxtaane ko woon nañ ko ci lu yàggul jëf bu ñu ko tegee ci kanamu suñu borom mu xool ko leer suñu borom bi nga xam ne lépp yërmande la dugg ci xol ci ko jëf waxtaane woon nañ ci lu yàggul juróom-ñaari malaayika yi nekk ci juróom-ñaari bunti asamaan yi kenn ci nekk ak la muy seet ci jëf mu di gàtt bu ñu ko wakkiil boo ko ca gisee rek delloo jëf-jëf boo ko ca gisul bàyyi mu yéeg ca asamaan sa ca topp moom ak yéen nag li yaakaar li tax ñu yaakaar ne rafet na mooy ñu doon ko defee rek xalaatu jullit xolu jullit biddiw la bu fekk te nu mu gën a bare lu mu àndal la leer bi gën a bare la la gën a dëgëre sallallahu alayhi wa sallam nee ne yawmal qiyaam lu ñu dañuy dekk ci cam si lu ñu yéene lépp yéene rafet bi gis ci àdduna yéen magay suñu borom mooy likkati jëf booy darajaat ko ak sa yéene ja toll mu fay la loola rawatina nag yéene bu fekkee ne li ñuy yéene dañu waxee woon ne dana gën a réer ci ki ko def dana gën a réer ci xeeti jëf bi mu jëf dana gën a réer ci fa mu ko def ak la tax mu def ko loolu ko amee mu tàmbali ci bu gën a weex yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na benn nit gëmoon na jëm ci benn dëkk suñu borom xam la ko tax a jóg mu yebal malaayika dafa demal nga laaj waajooju lu ko tax a jóg fi mu jëm lu mu ko wuti mu dikkee ba nga laaj mu ñëw moom ci menam nit ba noppi ne ko yow fi nga jëm loo koy wuti mu ne ko sama mbokk jullit da laa fay ziyaare mu ne ko xanaa daf laa defal dara loo koy fay mu ne ko déedéet dama ko sopp rek ci yàlla mu ne ko suñu borom nee na sopp na la yaat moom yéen ñaar ñu soppante ngir yàlla suñu borom sopp na lépp kon sopp nit ngir yàlla wala sopp dara ngir yàlla bokk na ci ngën ci jaamu ñu gën a foot ci jaamu yéene dafa lal bokk na ci yéene yi gën a rëy sallallahu alayhi wa sallam dafa ne jërman tuhibbu sopp Cheikh Ahmadou Bamba jërman tuhibbu wa in shatta bika daaru wa xaala min dunihi sahun aw aaru laa yamna'annaka bu'dun min ziyaaratihi inna al-muhibba liman yahwaahu zawwaaru sopp ci baat la ko def benn arab moo ko waxoon ci nga sopp boo bëggee malaayika yi seede sopp gi ko sopp ku ne su fekkee kuy jullit sax boo ko soppee suñu borom sopp la bu fekkee da nga ko sopp ngir njullit bi nga la ngir yàlla kon na ngay sopp na ngay ziyaare ku nga sopp lu këram sori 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 su fekkoon ne sa diggante moom ay manding yoo xam ne ay montagne ak i mbooy ak i manding moo fi nekkit ndax aji sopp moom xolam du jot ci ziyaare ka mu sopp kon jëmm ji mooy tax ñu xam li xol bi namm am na ko dama suñu xam ko di jaxat nee na suñu Tuubaa nee na sopp gi mu sopp yonent bi te suñu borom may ko mu mën koo ziyaare ci jëmmam mais ziyaare na ko ba tey ci baatin góomu robaale la ci moom koo xam ne du wér góomu robaale mooy góob du wér moom itam suñ ko waxee nga xër moo tax ñi nga xam ne kaaba gi daf leen di fekk di leen wër ni jullit ñu wëre kaaba gi di barkeelu ci ñoom ni jullit ñuy barkeelu ci kaaba gi di raay al xajar la fot xajar la fot di leen raaye noonu ku leen sopp nga yàlla sopp nga yonent bi sopp nga jullit ñëpp sallallahu alayhi wa sallam nee na képp koo xam ne bëgg naa mos cafkat ngëm cafkat ngëm xam ngeen ni mu demee boo mosee li ñuy wax almazaq azul xalaawate min almazaq mazaqat imaani jëmm ji ko mos dara dootu saf ci yow lu dul yàlla dara dootu saf ci yow lu dul jaamu yàlla sa xol dara dootu ci dugg lu dul yàlla kon jaamu yàlla moo gën bu ñuy jaamu yàlla keneen ku àggul foofu
kon mos def ko ngëm bokk na ci ñu gën a mëbët bokk na ci nga xam ne gaay yàlla yëpp moom la ñuy sàkku te ñu ko am ñoom la suñu borom di wërsëgale ñaar yi ñuy wax ak sirrul masul ak ismul azim la azam al ismul azim la azam sax dafa bu xaw si rek koy am badal bu bokk ci ab daal yi mën na koo am siddi xool yi mën nañ koo am te ngërëmal yàllaa koy joxe waaye ak sirrul masul moom lu sori la lu jafe waxtu woo ko amee jamono randu fàkk randu li nga xam ne suñu borom amul jamono amul bërëb amatoo jamono mu dul sa dim rek ko am jaam ba suñu borom tànn bu wóolu ko ci jaamam yi jox ko ngërëmam la gën a mat ba nga xam ne képp ku mu xaritool bu yomal xëyaamee suñu borom lay añal kooku lay jox asirul masul mu def ko imaan boole di liggéey te doo wàcc mukk di sonn te doo noppul mukk boole suñu borom yéene la ko mooy jox nit baat ba mu wax léegi muy asirul masul ndax xool si yëpp am nañ ko mënuma koo waat man bu dafa ne jëmm joo xam ne sopp na dara loolu mu sopp muy jëmmi doomu aadama bi bëgg yàlla wala muy lenn ci yàlla wàcce muy xett nit ñi muy alquran muy hadis muy maarifatu billahi dara doxul ci diggante bi lu dul yàlla ci ñooñu def suñu borom di tànne ci muy boole ci badal yi lay tànne ci muy boole ci awtaat yi lay tànne ci muy boole ci al imamaani ñaari imaam yi ci ñaari imaam yi lay tànne ci muy def wakiil lay def xutbul xaw ci muy def xutbul xaw si xaw ma dana ko jox ak sirul masul wala déet waaye dana ko jox al ismul azim la azam mën na koo jox nit sax moom kooka jullit ñi bu waxtu ñu boole seeni xol dindi ñoom ak bëgg ak mbañeel ak xëccoo ak bëgg adduna sànni ko ci seen gannaaw boole seen xol ñu borom wàcce ci ñoom li ñu wax an nuur wa sakinatu wal waqaar an nuur mooy leer suñu borom goo xam ne ku mu dugg dootoo bëgg lu dul yàlla loolu min al anwaari ak sakinatu xol bu ko suñu borom dugal borom dootul ragal lenn lu dul yàlla dootul bëgg lenn lu dul yàlla dara dootu ko saf lu dul yàlla kenn dootu ko mën a tiital kenn dootu ko mën a xëbal kenn dootu ko mën a xëlleen soo dara yàlla day fees xolam ba doy ko ba dootu seen leneen alwaqaar mooy ñaari anam lay dikke benn mu def ko ci jëmm ji muy sirru bu ñu sotti ci teen yi ak robinet yi ku ca naan fonk waa jooju bëgg ko wala mu def ko bu tumaani la boo xam ne su wàcc ci ngelaw yi bu ko noy yi te war a texe bëgg ko ragal ko fonk ko mooy ak sakina sallallahu alayhi wa sallam ne na ngeen wattu bañante na ngeen wattu nëbb ci seen xol bañ wala melam benn jullit bu leen di xëccoo bu leen di xuloo wala tanaasaxu fa tafshalu wa tadhaba riixukum bu leen mën a am ustaas bi dina am suñu borom nee na bu leen di xëccoo bu leen dara jaral xëccoo bu leen dara jaral xëccoo bu ngeen di werante na fekk feeñal dëgg bëgg feeñal dëgg bi ngir ñu ñuy jëriñu ci bañ a loolu dong tax ngeen di werante werante am na yoon ñu ngi koy tërale buñ merloo ci ngay tere merloo ndax mën nga wax ak nit ki ba mu mer ba la nga dëggoon mu dugg boppam dootu ci dugg wala mu sibla wattandiku loola du romb fu sori du jëriñu te yàq ko xañ li indi nag diine nasiha diine laa diine rek laa biire ñu ne ko yow yonent yàlla bi ana ku ñuy laa biire mu ne yàlla suñu borom tabaraka wa taala ak alquran téeréem bi
ak yonentam bi ak kilifay jullit ñi ak mboolam jullit ñi su ne ko waaye lan ñuy laa biire suñu borom jalla wa ala dañu ne suñu borom nga xam nga ne soxlawul kenn di ko digal wala di ko xamal lu mu umpale wala di ko wane yoon wu jaar ñu koy laa biire mooy nga gëm ko fonk ko ragal ko màggal ko tereem yi nga ragal a jege lenn lu mu ci doon la ci gën a tuuti ndigalim yi nga ragal a sàggane lenn lu mu ci doon nga rëy ci sa xol rëy bu tax bu ci sa xel demee dara adduna duutu la sax ñu koy laa biiree mooy nga di ko xalaat guddi ak bëccëg foo wéete di ko xalaat ci looy wax di ko xalaat ci li ngay jëf di ko xalaat ci lépp loo xam ne yaa ngi koy bëgg wala nga di ko bañ muy tax nga bëgg di tax nga bañ ngay xalaat ëllëg xam ne fu mu la jëmee ndax moo la sàkk wërsëgal la teral la jàmmal la loolu lépp du lu rëy di xewal yoo xam ne ak cant war la ca te daañu la ko laaj ëllëg nekk kon yow yonent yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam nan la ñuy laa biiree alquran téere yàlla bi ne téere bi ngeen koy laa biiree ni ngeen teewal ci seen xol ne ci yàlla la jóge dara màgg yi ñu mën ndax wax suñu borom ngeen koy jàng ni ngeen yëg cofeel ak ragal gi li ko waral mooy màgg gi mu màgg te suñu borom indi ko teg ko ci sa kanam nga mën koo téye ci say loxo te muy lu gën a rëy lépp mën a alate mën a texeel mën a jubal mën a réeral mën a gindee alquran di loo xam ne bàyyiwul dara lépp lu yàlla bind ak li muy wax bind ndax dañu la lox ma foofu alquran wenn bind la ca ak genn wàllu bind waaye la ca def lépp mu ngi ci biir suñu borom tabaraka wa taala ko ne maa farratnaa fil kitaabi min shay'in amul dara luñ sàggane ci téere tax mu ne xaraf wu ne ci alquran am na xadd ak matla lan mooy xadd mooy borom xel mu ñëw mu yàgg xalaat di borom xam-xam bu bare di yàgg jaamu yàlla di yàgg xalaat màggu yàlla bi di ko teewlu am na xadd am na fu mu teere lu déggam xóoti ko am na foo xam ne mooy dayo ba du ko wees wa matlaun soo xam ne si xaddu kii la dayalam la boo xam ne mënu ko wees ci dégg ci xeeti xam-xam matla ci kay maanaam tàmbalikaay la ci geneen jën bu wuuteeg moom di ko gën a jege yàlla gën ko koo xam gën koo géeju ci géeji leer yi ak géeji xam-xam yi suñu boroom def ci diggante kaaf bi ak noonu bi mu ne maa min xarfin min xuruufi qur'aani illaa falahaa zahrun wa batnun wa lil batni batnun ilaa sab'ati abtunin وفي أحمد البوسيري كأنها الحوض تبيض الوجوه به من العصاة وقد جاءه كالحمم وكالصراط وكالميزان معدلة فالقسط من غيرها في الناس لم يقم لا تعجبا لحسود راح ينكرها تجاهلا له عين الهازق الفهم القرآن ممكن من الصراط وجاء القرآن جبدي القرآن رد جبدي الصراط بنط دوم يعني من muy mel ne balance yi ñuy peesee yomal xiyaam jëfi jaam yu baax yi ak yu bon yi boo ko tooli alquran tere jëfe li mu digle te balance yiw yëkkatiku na ndax foofu balance bu wat mooy yëkkatiku jëm kaw balance ba suufe mooy ba woyof amul benn maan bu suñ borom mën a su jàpp teg ko muy dara jërum jëm tibbee ci alquran boo gisee ku fokk mu fële wala ku ci wax yeneen mu ne mu ngi mel rek ci wànnant di xool jant bi leeraayu jant bi ak tàngaayam ak réyaayam ci wànnant bi sax mënu la jàkkaar la boo waxuma la ci wànnant mu ne ni nga xamee ndox mu neex mu set
ni mu neexee ci mar ci feebar ba dara safatu ko day mos ndox mu lewet ci moom ñi seen xam-xam gàtt foofu lañu toll ci alquran wii na ci defaral rek wax kilifa yi ñu leen di laabiree ñu ngeen di laabiree kilifa yi julli ñi ngeen war maa leen xam ne yàlla lañ ci nekkal dañuy xam ne yàlla di xam ne diineen ji wet yàlla wet yonent bi wet diine ji di xam ne alquran di dund xol ci maanaam alquran mu ngi leen war maa wet leen te bu leen leen da nga ko wax waxin mu nooy mu rafet ba defee mu nangu dëgg gi bu nangoo dëgg gi jëriñ suñu borom bindal la tiyaaba moom itam noonu boo leen jullit bi ñu nga leen di laabiree da nga leen wax ci seen teew ak seen fàdd buñ fi nekkee buñ fi nekkul koo ci mën a dimbali nañ ko dimbali kuñ ci waxee lu ñaaw gannaawam lu jël défense am nangu ngantam waxtu juumee ànd ak moom ci mbokku diine ci biir ak ci biti pour borom tabaraka wa taala bari na yëg ne waxtu loola jaam ñi ñaar ñi leen di gën a lora waaye mer ak bànneex ci ne woon yonente bi sallallahu alayhi wasallam dama bëgg nga dénk ma suñu ko laa tax bopp bul mer waxtu soo meree sa deret tuur yëg ba ci sa bopp jaxase sëg yuur lëndëmal li leeroon sakk bunti jub ci yow ak bunti xel mu rafet iblis dal di jóg ànd ak sa deret tuur ne la kii daf laa yàq kii daf lay fontoon boo ko deful nangam du la bàyyi nga mer dal di def loo xam ne bu yombal xiyaamee maara di teel di sa seene mer nga bindoo ba moo sabab sa texee bi booy dugg safara meew xaju ngóoy buy gëdd di bow di xéeru lañ lay def boo rek sa jëbi ak sa ñaari tànk wëndeel la ba nga miir ñu sànni la nga tëmbeelu ci fajar bu fees ba di bax ngay jàllar bi ko ci biir ndox mu bax mi ni doon yàq yi jàllar bi ko suñ ko daan waxee fekkente ne topp bànneex moo la tax a texee bi bu keroogee booy dugg ci béréb bu ñu tànnul ba melaw mbaam xuux ngay amee ngeen ne mbaam xuux du jëmmi xaj du jëmmi mbaam xuux moo bon waaye melo yi lañuy ŋàññi pour wan la ne yow mii doomu aadama war nga wattandiku melo yooyu فنستجيبهم من حيث لا يعلمون indi la mu innaka di matin فنستجيبهم من حيث لا يعلمون keroog gannaaw moom bind bi ñu la bind Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wasallam doo ko tàbbali ala safara melawu xeetoo la la tax a texee di melo woowa lañ lay jox fekkee ne da ngaa rëy amee di koy gaynde meloom dañ lay def gaynde fekkee ne da ngaa nekk nit koo xam ne da ngay fexe fexe yu bon di lor nit ñi melow jaani yangoo wala seytaane ngay dugge safara yëpp di melo yu ñu won nee na dafa ñaaw ndax bu keroogee maanaa yi wax nañ ko ba tàyyi day soppali ko ay jëmm nga jàlloo moom xam li mu doon mu leer la nan ñi nga xam li la lor ak li la bidal ci nga dugg kon laa bi yooyu mu wax dina min xusni islaami mar tarkuhu ma la yaanihi bokk na ci li rafetal lislaami nit ki lépp lu yoonam noonu mu génn bu dugg ci mbiri jàmbur yi ku la romb nga xam fu mu jëm xam ka muy seeti lu mu jotee moom lu mu diggaaleeg moom lu mu fay def lu mu fay wax bu ko jógee mu xew nga ne diwa ndax demoon na fa ku réerle nga ne diw day sàcc la boo demee moo ko fab nit ko am jikkoo di ñaaw nga topp seet di luxti ba bokk ak moom ñaawaayu jikko nga am bàkkaar bu ne ba mu am wàññil ko nag lu bari ngeen séddoo melawu ñaaw moomu amoon mu moom jëfam ngeen séddoo melawa nit bu fekkee lu yoonam nekkul di ca dugg lu yoonam nekk rek lay dugg
jullit bi am na lu mu sañ ci moom bi ndax xaqi jullit ak morom waxoon na mu ñetti xaq yi ak juróom-ñaari xaq yi yëpp bu ci nekk soxla ñu ciy delluwaat dañu ko gis ci kase yi suñu borom tabaraka wa taala di ko laa biir yërëm jaan ñi war leen yooni dëgg yëpp ak yooni caaxaan yëpp yooni caaxaan yëpp jëm safara yooni dëgg yëpp jëm àjjana wa anna hada sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabilihi istaqim haythuma kunta wa atbi sayyi'ata alhasanata tamhuha mu ngay ragal yàlla foo toll waxtu woo juumee ba def lu dul noonu defal lu rafet teg ko ca kawam mu far ko ba mu set ñu ne képp koo xam ne kii jëfam ju ñaaw naqare na ko ba mu rëcc ko bu ko tuubu ñëw rek suñu doon jégal na ko ba noppi ndax rëcc bi mu ko rëcc ak naqar ko bi di ko naqar na ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko lépp annaas xulafaa waxtaanat mu shayatin doomu aadama bi bu juddoo bu yëfar muy jullit xolam dafa mel ni perkaal dafa mel ni perkaal amul benn tomb bu ñuul ndeyam baayam ñu mu dëkkal ay mbokkam dëkk bi mu nekk quartier bi ñi muy dajeel ñi muy toogal ñi muy déglu ñi muy bokkal bu ci nekk def tomb bu ñuul ca perkaal ba mu mel ne naat mu ne tomb bu ñuul ne tomb bu weex dana am xisaab ju nekk fekkee ne mu tuul déeral mu continué dem ba lépp ñuul mooy kallaa bal raana ala qulubihim ma kaanu yaksibuna moom la alquran wax xatama allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim ghishawatun wa lahum adhabun alim suñu borom kaste na seeni xol waar dootu ci dugg dootuñu ragal yàlla luy leen wax day dugg ci nopp bii sar ca nopp ba ca des dem alaxira kat ba xuloo bi waa safara dañuy xuloo bu metti bari nañu ci dugg ñoo xam ne dañ naan diw ma ci duggal mun la ci dugal dam naa moom ay tay pexe yi guddee ba fekk xam ne seen foofu la fekk bal na ko léegi woon nahaari in taamuruna ma an nakfura billahi wa naj'ala lahu andaadan waaye nag wa asar nadamata lamma ra'aw azaaba daal di rëcc nag rëcc nag si biñ jàkkaarloo mbugal gi ñoom te du leen si bàyyi bu safara buuree nelaw ñëpp kuy juróom-ñaar fukki junni malaayika yi nga xam ne bu ci nekk ñu yor juróom-ñaar fukki càlla lay weñ ñu di ko déggee mu ëpp leen doole ba rëcc wut ci jàmm ne ca dee bu tàng ba fa ñu daje bis boobee nee ñu Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam mooy jël taxaw safara ne ko yow di mbindeef bu tedd nga bëgg ma la laal suñu borom gëdd safara ne ko teggi noonu mu daal di ne yot yar tiit tuuti ba mel ne lépp googu ngay dàq ci naaj bu tàng wi bu ko taxoo ba am mer moomu mooy ñi nga xam ne suñu borom mere woon na leen ndax safara genn wet rek la ci téeméeri milliards yi wet yoo xam ne mer bu suñu borom la te mer moomu yëpp yéen ngeen jiitu na ko waaye nag wa fi kulli shay'in sa'aktubuha lilladhina yattaqun seytaane woon ñu ko amee baatu bëleem mel ne ganaar yéen doomu aadama yi nga xam ne xisaab nañ leen ba noppi ñuy cof di wan ni ganaar bi cofe settlu bu suuree di wëkk ko ci safara dellu si waat xulaqnaa xulafaa faxtaalathum shayaatiin doomu aadama bi nga xam ne buy judd kullu mawludin yuuladu alal fitra wa innamaa abawaahu yuhawwidaanihi aw yumajjisaanihi aw yunassiraanihi dama yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax borom xol boobu nga xam ne tombam yooyu bari na ba daj ko xam ne moo dugg ci xatam la ala qulubihim ala sam'ihim wa ala absaarihim ghishawatun wa lahum adhaabun aziim bu keroogee moo woote taskare alkunaa ca kaw suñu borom ne ko ne leen laa tad'uu al-yawma subuuran waahidan wad'uu subuuran kasiiran bu leen woote benn alkane rek yéen kay alkane yu bari yu tegaloo yu jël yu kenn xamul fu mu yeme te ngeen dugal seen bopp loolu mooy faxtaalathum shayaatiin seytaane yi yomb leen seytaane yi bari fexe nañu dana la fexeel sax ci biir jàmm yàlla gi dana la ci fexeel waaye nag léegi man xaafa adlaja ku tiit ku settantal ba tiit da ngay yëpp mooy lan adlaja mooy fa nga war a xëy dem ci
digg guddi nga jóg ndax bëgg a teel a àgg yow mi tiit dootoo mën a nekk ci def maanaam da ngay jaamu yàlla gi li nga bëgg a def doo ñëpp dara da ngay dal di tuub seen mën gën a teele dugg ci yoonu yàlla muy jub bi man ak lañu balaa te képp ku yëg àgg fu nga jëm ku rañaan àgg fa nga jëm ci nekk nag ba nga xam ne jant bi fenk nag naaj yi tàng fakk yi bari ñu koy doon bari da lay àgg dina sonn nga dal lu ne doomu aadama yi di dëkkal ñu di suñuy moroom ñi di jullit ñii di leneen jullit ñu am ñu sàggan ak ñu formé ñu war a xam fu ñuy jaar ak ñeneen lëkkoo ak ñeneen wattandiku ak ñeneen daw wala sama nee na man ahabba amala qawmin xayran kaana aw charran kaana ka man amilahu nit ñi la ñuy jëf nga sopp ko rek boo ko jëful it yaa ngi ña koy jëfe yam ca jëf ca yaa ko ko jëf di ko mbugal waaye da nga am ca mbugal ba bu dee lëndëmal xol da nga am ca lëndëm ba bu dee lu baax da nga am ca yoon kon nag na nga seet ñi ngay bëgg seen jëf nit ku baax ñi na la seen jëf neex nga bég ca nga bokk ci ak ñoom am ca waaye gannaaw mooy li mu gis li mu jot for mooy nit nga xam ne bu fekkee ñu wax lu baax mu ne ca fekkee ñu kon mu ne ca jihaar ko war jihaar mooy lan xeex ak sa bakkan sa ndiku am ci lay jaar góorgóorlu bu baax ba sa tomb yi ñun yooyu nga fóot ko ba mu set ànd man ko seet ba xaw ma sax mun kuy niru ay nit rek boole nañ la ca yaa ci ñoo na nga bokk al mar'u ma'a man ahabba nit ki kam sopp la ko yàlla boole ëllëg benn sàmm moo ñëwoon ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam waaw kañ la saa di taxaw mu ne ko loo xaroo saa bari ko laaj mu ne ko xarawuma ko julli bu bari de xarawuma ko koor bu bari xarawuma ko aj bu bari xarawuma ko itam jàng alquran bu bari waaye nag sopp naa la ak ñi la topp mu ne ko al mar'u ma'a man ahabba kon ñi nga sopp la la yàlla di boole ñoo ñu keroog gis boobu saxaaba yi mbëgg dañuy bëgg moo xam ne mosuñu ko bëgg mu ma am na xaba suñu borom dafa tabe boo xam ne liir leeram yi daf ciy tibb di xëpp bindee fii leer yi ñaar la al nuurul ixtisaas yi al nuurul kës bi ñu ko xam ci al fadlu leer boo xam ne nit kee koy fàggu maanaam day raxas ndabam ba mu set mu taatan mooy xolam day set mu génn lépp lu jëm ci adduna di xalaat yàlla waxtu yooyu bu jotee ba suñu borom dee sotti leeram gi xolam taatan fees borom ndab li këpp borom ndab li salte borom ndab li nga xam dañ ko duy suuf ba mu fees fi amul ndabam dafa wal bëti ko jublu ne du ñu am dara soobee yàlla du ñu am dara li nga xam ne seen ndab moom def nañu la ñu war a def seen ndab fekk na taatan nañ ko ca waxtu wa daañu fees la am ndox kuy ñaani ndox ci ñëw ñu ngay ñaani ñoo ko am waaye nag am na leer boo xam ne suñu borom day bindu ci li ñuy wax istidaat mooy disposition mu judduwaale ko kooku du sonn loola bu juddoo rek li ko sax mooy yàlla dara leneen sax ko te ba mu ko def ndax suñu borom dafa sàkk cofeelam gi séddale ko jaam ñi mënu tibbal na gën a rëy mooy li nga xam ne daf leen a soppoon ca azal ba mu bindagul dara waxagul waxi bind dara xam ngeen ne suñu borom amul jamono boobaag léegi yéen ci moom noonu la tiime roo yi mu war a bindi li mu war a bind te bindagul noonu la ko tiime woon noonu lañ tee woon fi moom ñi nga xam ne ñun la tibbal cër ba gën a rëy mu di yonante yi alayhimu salaatu wasalaam suñu borom sopp leen sopp boo xam ne fa la sopp mën a yem yërëm jaam ñi ci des tax mu jox leen meloo doomu aadama wàcce leen ci suuf bëgg ñu roy leen mu def leen doomu aadama wuutale leen ak doomu aadama bi ci biir nëral leen ci bitti li ñuy wuuteeg ñi ci des ci bitti mooy seen yaram di ñuul bu ñu doon nit ku ñuul it seen yaram di ñuul bu ñu am karaw foqtaan bu ñu ëbbale ak yu bari yoo xam ne wuute nañ ko doomu aadama yi ñoo ne ñi mu jagleel ca feel azal yi nga xam ne moom mat ñooñu seen roo la xool sette ca roo ñi ci tegu muy akabiru siddiqina
wal aqtab cofeelu ñaareel bi ñooñu la ko suñu borom jagleel du leen fexee mukk du leen defal mujj bu ñaaw mukk du leen lakk mukk du leen mbugal mukk lu mu leen teg loolaa gën ci ñoom ndax day teraanga yu màgg ak texe gu mat rek lay doon ci ñoom ëllëgee teg ci suhadaa yi ak ñi nga xam ne seen iman wér na tëgg teg ci nag mboolem lu mu bind yéefar jullit xaj gaynde nag mbaam lépp lu mu doon rek ak ñax mi sax loolu tax tooñ araam moo tax boo tooñ yéefar bi ñu mugal la loo tax yàq araam ñax mi sax te kenn bëgguñu ko dara yàllaa ko moom su ko bëggul woon du ko jëriñ dara waaye su ko bëggul woon du ko bind nga dagg ko ci po léegi boo reyee picc wala lu ko gën a tuuti yemal xiyaam picc mi dana naaw di wër aras naan suñu borom kii ma reyoon laaj ko tax mu rey ma yonente bi alayhi salaatu wasalaam romb waa ji jàpp di sotti ndox mu bari mu ne ko wattul yàq baaxul mu ne ko ah ndox sax yàq ngi ci mu ne ko boo newoon ca tàkk géej gi di ca acide yàq ngi ci boo ëppalee rek yàq kon war na noo war maa suñu borom fonk ko ba lim bind nu ragal ko ci wattandi ko ci ko ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam bi nga xam ne Suhayl ibn Amr dafa nekkoon nit ku mën a wax éloquent ba doy waar di def ay discours di xas yonente bi sallallahu alayhi wasallam di wax yu doy waar di lëndëmal xolu nit ñi ci mbiri yonente bi di leen weddi loo Seydina Omar radiyallahu anhu ne ko Suhayl ibn Amr jàpp ko nga semti bañ ji ci kanam doodu taxaw mukk di xutba di la ŋàññi wala mu di la yàq mu ne ko laay du ma ko métital suñu borom di ma métital ak li ma nekk yonent lépp yéen xam kon li tax maandu baax li tax tooñ bon li tax yàq bon kon ca feelu gu mujj googu suñu borom sopp na ko lépp lu mu bind bu mujj a nuurul ixtisaas yi wa nuurul kas bi waxtaan nañ ko ay yoon duma ci taxaw ndax jamono bi gàtt na xat na xuffatul jannatu bil makaarihi wa xuffati naar bi shahawaat xuffatul jannatu bil makaarihi wa xuffati naar bi shahawaat jëmm ji bëgg a dem àjjana day takk si tam ak laari di taab nangoo muñ naqar ak métit ak ñàkk coono ak doyet ëllëgee lu toll noonu ci teraanga suñu borom bu ëllëgee duñ koy fay di ko décorer di ko tagg ndax suñu borom dana fonk jaam ba du ko jox dara ci adduna bu dema xeyaanu ne ko ni ma fonk doowoon adduna ak ni ma ko sobentale ak ni ma la fonk doo nga tax ma teqale leen kon àjjana dafa mel ne ñett boo xam ne ay pisa pon lañ set ak posé nag danga rek lépp nekk ci ñu di la jam di la xotti ngay dem rek gëdd waa àggee nag dugg àjjana safara yu gën a neex fleur yi ngelaw lu sedd li parfum yu neex yi ñam yi meññet yi lépp nga bëgg rek waaye da ngay dox rek ba des sa bu wax ca mban nga su dem métti ba dal la addina ak àllaxira kon xuffatil jannatu bil makaarihi wa xuffati naaru bi shahawaati yowmal xiyaam nag daañu dekkal nit ñi ci kem seen yéene am na benn xale bu ma doon laaj waaw léegi nit ki bu fekkente ne baayam dafa am ñaar fukki at gaañu moom mu dund ba am juróom-ñetti fukki at bu ñu dekkee yowmal xiyaam kon moom day mag loolu da nga papaam nekk xale suuf mais xale yi de daañu xalaat de am na mag ñu bari ci ko xalaat bu dee waar de waaw bu ñu dekkee xanaa kon bu ne ko du ne ko papa de wala bu ko amee seen yéene la ñuy dekkee ak seen jëf wala ngay ci noonu la ñuy dekkee moo tax asul naas yawmal qiyaamati ala niyaatihim kon nag yéene na rafet nit ki na fexe ba yéeneem rafet kon yéene dina fexe ba rafet xol dina sell bu ñu ci nëbbal benn mbindeef wala benn jullit bu ko ci yéene lu bon bari na boo yéene nit lu bon mu dal la yow dañ naa ni yéene néeg la rek yow ma dee fanaan sallallahu alayhi wa sallam nee na bari na ku jublu bis
naan bu ëllëgee ma def nangam bu gannaaw ëllëgee doo ca àgg xam ci dara ak kuy xaar ëllëg du ko fekke dana saa li gën a jege rek nit ñi duñu dolliku ci àdduna du dul xër di gën a bëgg àdduna bi rek duñu dolliku ci yàlla du dul di ko gën a sori rek duñu dolliku ci àjjana du dul di gën a jëf li ñu koy soril rek mu doomu aadama de duñ dem ba màggat waaye ñaari jikko yi moom yoo xam ne daf koy bijaawaale ba deewaale ko rek mooy xër ak nëbët yu gudd mu ni doomu aadama ne bu amoon ñaari xur yu fees ak wurus ak xaalis it dana wut bu ko ñetteel ndax doomu aadama biiram di suuf rek a koy fees day dee rek ñu suul ko mu jeex waaye tey mu ngi ci àdduna lu mu am di ko may mu toppee loolu nag seytaane nax ko nax yu bon a bon a bon li ma waxoon léegi rek da ngeen di wut yiw fu ngeen toll fu ñuy waxee lu baax lu ngeen mën a def ne leen jaral rek toog ngeen di ko jóg ñu far seen bàkkaar yëpp sóor seen xol am diir ba ngeen dellooti ci yeneen yi koy dimbal ñuy jàng alquran dañ dégg ñuy jàng alquran wala ñuy nodd wala ñuy wax xadiis yonent bi sallallahu alayhi wasallam wala ñuy waare ngay wax day tax ca sukuraat metti day wàññi leeru xol xam ngeen nit ki buy faatu jëfam yëpp ay teew jëf yu bari day fatt leer yi yërmande yàlla yi ba du agsi ci xolam jëf yu rafet yi day xëcc leer yi di ko dugal ci xolam kon li ci ëpp doole rek fa mu bëgg a jëm la waajee jëm muy bu baax li mun nga ca def kon xam ngeen rek ñu koy faral a waxee rek doomu aadama bi dañu rëccu fa mu gën a bone mooy fi doomu aadama bi tolloo ci sukuraat rëccu gu dul jëriñ garango dootu mën a jëfat lenn sa cër yëpp yàqu na dootu jëfati lu baax dootu jëfati lu bon la nga gisoon rek léegi signé nañ ko jeex na dinañ ko loolu rek mooy wéy kon rëccu ba rëccu jeex rëccu fas dee mooy bi ci yées ci gën a bon mooy bi ci gën a ñàkk njëriñ kon nag nit ki ne seet ci lu baax fu mu ko mën a amee rek fu mu ko mën a fekkee rek fu mu ko mën a gisee fu mu ko mën a déggee dafa dem te mu gaar lu ñu ma waxoon rek tabax suñu borom boobu muy sotti leeram yeeg lot ak yërmandeem ji rek ak jamono yi ñu koy defee jamono yi ñuy noddi nga toll ci hayya ala salaat hayya ala falaah jamono yoo xam ne ñu ngi julli ba ilimaan ji àgg na ci wala daal lii na amin jamono yu bari yoo xam ne dañ fay nangu ñaan ñu jàng alquran xataa nu te muslima uti rasulullahi diggante ak rasulullahi ak allahu alam xaytu ci risalatihi loo ko ñaan su wàccuk taw waxtu nit ki nekk ci sukuraat fi ñu koy xamaas mu dee loo ko ñaan mu am ndax xol yëpp day dal di ñu ragal ñu ñeme woon yàlla yëpp dañuy toll foofu ci diggante boo xam ne xol day jege al ufqul mubin al ufqul mubin al ufqul ala xol bi néew a cay àgg waaye waxtu dee moom nit ki lu mu won xol ci toll ci sukuraat di xarxarle moom lu bari ñoo xam ne àgguñu ci rëylul xol bi rek seen xol dana ko walbatiku diggante bu ñuy nangoo ñaan bari na sax te duñ ko fi lim waxtaan nañ ko ay yooni la kabiratu ma al istighfar bàkkaar bu rëy nag lu mu rëy bàkkaar mën la ànd ak jéggulu boo jégguloo rek jéggulu moom saabu la koo xam ne day fóot dàkku bàkkaar waaye bàkkaar bu tuuti it ànd ak noor mooy doo dellu si mukk da ngay lii ci adduna rek li ngay dundee na nga koy sàkkoo sa po ñi koy aajowoo di dund rek ñi nga xam ne noonu la ñu gëmul dara di dundee bàkkaar bi li mu tuut bàkkaar bu rëy la ndax doo ko tuut mukk te boo koy tuuti sa xol du teewlu tax ñu ne la kabirata ma al istighfar wala saxirata ma al israr dafa fexe ba bañ a lor benn jullit yéen sallallahu alayhi wasallam taxaw na teg loxoom ci kaaba gi ne kaaba gi yow tabax bii ñu tabax ngir yàlla ci ndigalal yàlla ci la tabax yeneen tabax la ngir yàlla nit ñi di ci ñëw ci yow di la wër ngir yàlla mabb la ñu tabaxaat la ma mabbaat la ba muy nangam yoon moom gën a lor benn jullit da nga awratul mumini azamu xormatul mumini azamu min xormatil kaabati war may jullit moo gën a foor war may kaaba
kon lor benn jullit ak ci benn cër boo ko lore rek musiba naa wax wa kun maa annaasi jamian dahraka kama tuhibbu an yakunu maaka ni nga bëggoon nit ñi mel ko ci yow rek na nga ko mel ci nit ñi te bul séenu si ñoom dara ñu mel ci yow nen na nag bal i'tabir min nafsika al aadaba wala tutaliban bihi al ashaaba nit ku nekk na nga ko jox teggin boo ko ñuy jox ko ñaari loxo yëg ko réew ci kanamam wan ko cofeel ngir gëm ne yàlla waaye bul seen mukk kenn defal la lenn ci loolu boobaa nag ngay jaar ci yoonu yakun ma annaas jami'an dahraka wala kama tuhibbu an yakunu ma'aka bal i'tabir min nafsika al aadaba wala tutaliban bihi al ashaaba te digle lu baax te lu bon di fàttaliku dee ci ñu ci nekk am jeex ne tazakkurul mamaati ma ahwaaliha fi dunya tazakkurul mamaati ma ahwaaliha fi dunya bihi li ko dee day ak tiiti dee yi ñëw ndax diggante sukuraat fi baaraami tànk nit ki tàmbalee sedd ba fi ruu gi génne wax nañ ko téeméeri yoon lu ne xaj na fi te nee naa leen dee mën na gaaw ci bët nit ñi ne kum setal wala ku oto fiir fekk mu yàgg ci borom yàggaayu téeméeri junni at dafa doon sukuraat mën na yàgg ci bët nit ñi te gaaw ci morom mën na neex ci borom mu ci gëmmant ñu di ko tere nelaw ba mu yàgg ñu ne ko nelawal ba muy nelawal noonu muy neexe dee mën na mel noonu ci nit ki te nag mu ngi ci bu xaq yu bari ci yow ci julli bindee fii rawatina xaq ci jullit ñi buñ diisee ci yow rek da ngay siisu li war a fi wax naa nit ki bu amee ku mu bëgg lool bu faatoo buñ koy yenu day diis buñ koy bëgg a yóbbu ruux noonu lay def ñi nga xam ne ñoom ne seen réew gën a set gën a bëgg yàlla bu ñuy faatu léeg-léeg seen faatu metti ndax dañuy jànloog bàkkaar yi ñi nga xam ne sopp nañ ñooñu bëgg koo far demaale ko bëgg yenu lenn ci seeni diis ngir wàññil leen béréb bi ñu doon jaamoo yàlla itam néegu saa jógee ndax béréb bi ngay jaamoo yàlla béréb bi ñu tuddee yàlla béréb bi ñu toog di waxtaane yàlla béréb bi ñu fekk si nit ku baax ni ki seen béréb bii tey béréb boobu def leen di sabbaal ñu di ko bind ci seeni téere yoon ba yomal xiyaam ku fi jóge ci yéen béréb boobu dana ko jooy ñeent fukki bët suba maanaam ñeent fukki fan amul benn doomu aadama buy tudd yàlla ci béréb wala moo dafa julli wala mu def fa lu baax lu dul béréb baa ngi koy sabbaal di ko ñaanal di ko jéggalul ba yomal xiyaam ba yomal xiyaam mu taxaw seedeel ko béréb bi nga defee li ngay def lu mel ni que ziyaare bi ñu def dana peppi suuf yi dana seedeel ku ci bokkoon ba ci juróom-ñaari la suuf nit dana jëf jénn jëf rek mu sabab ak texeem naka nit dana jëf jénn jëf rek mu sabab texee deel moo tax ñu ne jëf bu ca xeeb lenn lu bon bu ca xeeb lenn lu baax bu ca xeeb lenn nit bu ca xeeb lenn nit ki na wattu kon israar mooy noor rek te doo tuub mukk rab mu nag képp ko weddi suñu borom dana la ko xañ yamal xeyam kenn du la ram doomu aadama bi war na bis bu nekk muy fexe am dund bu tooy ci waaru benn mu dégg ko ci gémmiñu nit wala mu jàng ko ci téere wala mu toog xalaat ko ba xolam tiit te li ko di ci kanamam loolu moo tax gëm yàlla sax ci xolam ragal yàlla sax ci xolam ba doo si gën loolu mooy soppi xol jële ko ci sàggan yóbbu ko ci farlu jële ko ci fàtte yàlla dugal ko ci sopp yàlla kon dana jëriñ ci taayeel dana jëriñ ci sàggan ñun bërëb yi ñuy seede yow man xëyam kon na nga xër ci jëriñu bu nekk nga jëriñoo dara dañ leen ko wax ne képp koo xam ne démb mag tayam ñoo yem yokkuwul dara képp koo xam ne nag démb ma gën tayam perte na perte gu rëy ndax genn noo bu dem ci lu dul luñ la bindal ci waat tuyaaba booy dee da nga ko jooy te boo demee ci bàmmeel ba gis jëf yi gis li nga perte ndax nit ki dund bi mooy capitalam li mu ci deful benn noo bu mu ci nooy ci neen perte na ko
na yaakaar te noonu ñaan yàlla toog bi ñu toog fii nooyi gën fi nooyi mu di jaamu yàlla koo xam ne léegi bi ñu ko fayal lu jot nooyi gën fi nooyi muy far ci ñun ay bàkkaar ak bépp coono bépp tiis bu nu mën a am ci adduna ak ci bàmmeel barsax ak yomal xiyam ca taxawaay ba kon noonu lañu waxee ne dana bokk ci bari perte léegi mu ci def na ngoon ci def dana bokk ci tax ak perte bari wax bu bari joo xam ne jëmul ci yàlla toog di waxtaan lu ne nga xamal ko rek ko ci loo xam ne du dolli nit ki dara du ko yee xamal leen dugg ci loo xam ne du la jëriñ amul njëriñ te sa yoon nekku ci ndax ñàkk yemal say am li koy waral mooy tàyyeel ak ñu leem danaa def naa bu ma jógee rek dafa la iblis ji mën a nit ñu nga rek man bu ma màggee rek da nga xam da nga màgg wala déet bu ma demee ba lii dañ rek ba am ab jàppali da nga xam dana dangam déet xam nga kan ngay dee yaa ngi ci perte rek yonent bi sallallahu alayhi wa sallam neen xoolu doomu aadama bu nekk ay xuru ci nekk xur mu nekk am ay pàq yu ko soxli ko xuru bëgg lekk xuru bëgg xaalis xuru bëgg daraja xuru añaan xuru soxar xuru jëw xuru wax ju bari xuru tayeel xur yooyu yëpp nag su ko feesal ci banaaru laay ci banaaru laay moo xadat mais suñu borom du faale nag ci fu mu lay dugale ak fu mu lay lakke fu gën a metti rek yoonam gumba nag bu gumba jeex ñoo ne gumba xula ci yéeg te lay itam ba lay jeex ñu ko waxe woon rek lay bàmmeel wala lay yomal xiyam mooy yées ci lay yi nangam dee taxoon man kat dégg nga nañ ma jéggal ndax nangam a taxoon mun maa yow yaa gën a font léegi nag ñun gannaaw bi ne askanoo nit yàlla ñu foor ñu ay warugar suñ diggante yàlla ak yonent bi ak lislaam suñ diggante ak ñoom sëriñ beneen ñetti sëriñ la sëriñ bi la jàng rek mënuloo koo fay moo tax ñu naan faqad xaq an yuhda ilayhi karamatan bi taalimi xarfin waxidin alf dirham yàlla na sëriñ bi la xamal benn xaraf rek waxtu yoo koy ak boobu kat wuti naag léegi waxtu yoo dem di ko ziyaare ubbi junniy dërëm ko junniy dërëm boobu ka mooy mi ne ko léegi xaq an yuhda ilayhi karamatan bi taalimi xarfin waxidin te sëñ bu jàngalekat war mu la dara bu la jàngalee tàggoo naa yow soo la neexee lam la jàngaloo nga sànni ko fa def la la neex yoonam nekku fee ko tërbiya mooy buy dikk gannaawam ngir tax li nga jàngoon jëriñ la sa xel mi la yàlla sàkkal jëriñ la teg la ci yoon wu jub te ko tërbiya mooy tax nga mucc ci ay jamono mucc ci ay adduna te fekk la mooy ki lay teg ci mënuñu koo fay waxtaan nañu ay chartam ba tàyyi ak li muy jëriñ nit ñi seetu tarqiya ci topp tarqiya mooy ki lay yéege ci yàlla xam ne waxtu boo koy see xel dem ci yàlla ay jëfam daf lay xemmem loo àjjana wax na mu ne seetu tarqiya ay daraja la ñu am yu wute sëriñ bi mat sëriñ dëgg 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 buñ la yor ci bàmmeel moo lay nangu lu malaayka yi gaaw gaaw fa lañ koy fekk sëriñ bi mat sëriñ ku ko liggéeyal mu añal la ndax suñu borom daf koy xamal ne añal naa la ak képp ku la topp ma lam cee nekk da xista yu bari yu jógee ci Ahmadou Bamba yu jógee ci Ahmadou Kabir ak yu jógee ci ñeneen ak ñeneen ak ñeneen loolu sëriñ bi mat sëriñ minute bu nekk dana ci nemmiku xoli ay taalibeem mooy nga waral muy texee di mu dindi ko wala mu def ko taw siif sëriñ bi mat sëriñ mën noo ko jox xàqam bokk na ci xotti war maam nga di ko askanoo lu la neex def ba ku la gis ne taalibe yi jiw sàngam day ñu minute dara
amuñu benn diine ñu sàgg dan lañu lu leen neex def ragaluñu yàlla su ko defee yow tooñ nga yàlla tooñ yonent bi tooñ lislaam tooñ sëriñ booba tooñ sëriñ yi ci def yëpp tooñ jullit ñi yow gannaaw mu ni loo koo fay boo jaayoon sa bopp fab njëg nga jox ko sax buñ séddale woon lim la defal junni xaaj benn ba rek fayuloo ko fay bu la digalee lim la digal bu fekkoon ne ci njuumte la ko digale moo gën la nga def ci sa ñàkk a juum ndax du la digal dara lu dul ngir yàlla rek te lépp lu ñu jëf ngir yàlla moo gën lépp lu mu leneen lu mu doon sëriñ bi mat sëriñ ma tax may wax sëriñ bi mat sëriñ ku ñëw ci moom ak ku ñëwul ci moom la yemale képp bu fekkoon ne du woon yéene nit ki mu mucc nit ki dem ci keneen wacc koo koy gënal ndax wayafal ab yanam waaye wóoru ko bu demee feneen dana fa fekk ku amub añ mu añal ko ëllëg wala déet te bu keroogee daañu jàppante téere baat bu yemal xëyaamee loolu mooy tax nga ñëw waaye gis ngeen ko ci Masaalikul Jinaan sëriñ bi mat sëriñ bu taali bi ñu nekkee ci moom ba mu yàgg mu bàyyi ko bu ko doon xasit li ko itteel mooy rek na dem foo xam ne dana fa jëriñoo dana fa mucce rek loolu ko itteel waaye bu fekkente ne loolu nga xam ne mooy fabib aajo di texek taalibe bi na ko amee ci yow ak na ko amee ci keneen nga yemale képp sëriñ bi nga xam ne ki ko topp ndigalam di ko defal la ko neex lépp te farluwul ci ndigali yàlla yi ci farlu ci ndigali yàlla yi te di ko siyaare lu néew di ko jox lu tuutee keneen ko ko gënal bokkul ci sëriñ si mat sëriñ sëriñ bi mat sëriñ li ko itteel mooy na taalibe di jëriñu rek na mucc ëllëg sëriñ bi mat sëriñ du bëgg dara lu ngir yàlla du bañ dara lu ngir yàlla du ragal dara lu ngir yàlla du xemem dara lu ngir yàlla sëriñ bi matal charte yooyu nag maam Cheikh daana wax ne ku toog ci barab te xamuloo xob ya nuñ toll xamuloo reen ya nañ toll ku nekk fa nga nekk jëlee xeex ci biir gi mënul lu leen atte boo lekkee addi yi yeewoo woo ko daanaka jëm ko ba tàyyi benn arab mu dellu si li waxoon léegi rek béréb boo xam ne jaamu nga fa yàlla béréb boobu day puukarewu ci kaw yeneen i béréb yi ba yombal xiyaam te daf lay seede di la jéggalu ñu ko waxe woon rek هل ندعو على التجو أنوار تستعقم كل وارد ينزلون بها كأنهم للقاء الله أمثال إذا لقيتهم أو كنت زائرهم بيومهم فارقت الدهر أو زائر بوضع خير بعد يوم ولا بسيار لين بيت من الدنيا البكار تبجير بند أدنى الآخرة مم تاجر البكار يا من السلام وكنا تني ورا سنبرم جيجل جام بدور درا جيجل لوجي وكنا تني كم بتاعي نيو برافت بدر ànd ak am may aajo jullit bi dara taxul lu dul ngir yàlla yamale ci lay defal lu baax ak ci lay ko dul defal ñu ñaanante bokk te tàggoo te ngir yàlla ñu ko waxe woon rek ci bu ñu tàmbali suñu borom malaayka yi nga xam ne ñoo ñëw di teeyal béréb bi yàlla nañ ñu seedeel ëllëg seede te gën a rafet ci seede yi ñoom ñëpp kan képp ku ciy dellu kenn ku nekk ci noonu yàlla na nga ko yóbbul yéegaaleel ko yiw woo xam ne mësuloo koo yéegeel nit gannaaw bu aqtaab yi weesoo akaabir siddiqi day yàlla suñu borom def suñu tànk dem ak jub ak nooyin fi may yëpp mu di njëgal ak ay daraja ak i teraanga yomal xiyaama yàlla suñu borom def suñu jotaay bi muy jaamu duñu nangu ak ngëm ji nangu yàlla suñu borom muur ak yërmandeem te sàmm na sën mi ci yàqu-yàqu yi jamono sën mi ci tiitam sukuraat ak mettitam ak tiisam fegal na tiis bàmmeel fegal na jaaxle yomal xiyaam bu ñu taxawee ci béréb ba boole ci ñi nga xam ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax gaa ñi soppante woon ngir yàlla te yàlla mu ci yàlla boole bu gaa ñi taxawee ci béréb ba nga xam ne ci la ñuy attee juróom fukki junni at yooyu ñuy taxaw ñu xëcc jant yi ba muy bëgg a laal bopp yi yuur nit ñi di xet kenn ku nekk di xuus ci sa ñaq ndeel ci ay xeeti ñam ay xeeti naan ay xeeti teraanga ay xeeti màggal ba buñ fa jógee dañuy laaj ci bis penc ba kañ la ñu ne leen weesu na fu ngeen newoon ñu daagu ba dugg àjjana yàlla ñu moom boole ko kon nag dafay mu dellu ci li leen indi rek soppante ngir yàlla man xam naa li ngeen def ak ziyaare bi yëpp yàlla tax
kon nag soppante ngir yàlla moom noonu la ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak yi nu waxoon yëpp mu weesu yàlla bu nu suñu borom xañ lenn ci njëriñi la muy jox ñu soppante ngir yàlla asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu